salaamaaleykum na ngeen def ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci podcast migration sûre et informée bii di ab collaboration diggante délégation diocésaine des migrations bu Sénégal ak ECA social bii la collaboration nag secrétaire des missions jésuites espagnoles moo ko taxawal ñu tàmbali. at mu nekk ay téeméeri nit jël yoonu mbëkk mi ngir dugg bitim réew ñu bari ñàkk nañ ci seen bakkan ñii ci gaal yi ñii ci clôture yi ñii ci yoonu suuf si diggante 2018 ak 2022 lu ëpp ñaari junni ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan te ñi jot a yegg gis nañ ni li am bitim réew ak li ñi ko foogoon kat bokkul ñu déglu Saada mi ñëw di ñu nettali jaar-jaaram bitim réew kat jar na laajte ndax aljanaay suuf la wala àll bu xonq ba. salaamaaleykum maa ngi tudd Saada Kouyaté dëkk Sénégal 2013 laa génn Sénégal pour ñëw Espagne waaye yoon bi nag guddoon na lool ba ma nekkoon Sénégal dëgg la liggéey bi demeewul noonu te war nañu dimbale njaboot geeg ñëpp léegi ba ma génnee 2018 nag ñu ne woon ma da ngay dem Maroc boo demee Maroc rek da ngay jël bateau yi dem man nag comme loolu lañ ma waxoon ma foogoon na yoon bu leer la yoon la bi nga xamante ne da ngay dem rek yegg waaye yoon bi gudd bi nga xamante ne man rek def naa ay juróom benn at balaa maa dugg si fii loolu yëpp maa ngi woon Maroc te luñ lay wax mooy boo yegsee rek dañ la naan am na convoi mooy lan mooy maanaam boole nuñ leen di jëlee yóbbu leen man nag loolu yëpp xaw ma ko woon wax dëgg yàlla man damaa foog noonu yoon bi moom da nga yor xaalis rek dem fay après nga dugg nga dem naka te du loolu luñ lay wax ni bateau bu mag la loolu yëpp am na lu ñuy wax caamaan am na yu ñuy ndax ñoom ñoo fa nekk di liggéey parce que dëkk boo dem am na ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey si maanaam immigration bi ñooy jël nit yi di leen yóbbu léegi nag man ba ma yeggee foofu bateau buñ ma waxoon naka te ay fen la te fay naa sama xaalis ba pare léegi nag guddi bi ba mu jotee dañuy xëy benn guddi rek nee leen aywa tey moom yoon bi am na ngeen ànd boo leen génnee ñu dugal leen ci ay oto te ay naara leen ñuy yóbbu du ay naar si boppam te xam ngeen naar nu mu doyee waar léegi naar yooyu nag ñoom ñooy dem ak policiers yi yaa ngi dégg fekk ni ñu ne ñoom fay nañu yoon bi fekk yoon bi fayul boo leen demee ay mbuus la ñuy jël pompe ko def ko air nee leen ngeen yéeg léegi nag ku dem ba foofu noonu man ñu si bëri xam naa leen te dañoo dem ba foofu yéeguñu ndax xalaatuñu woon loolu ndax waxuñu leen loolu waaye comme fay nga sa xaalis ba pare nan ngay def da ngay mujj obligé nga yéeg te boo yéegee yàlla rek moo xam man am naa fi xarit yu bari yi nga xamante si ginnaaw lañ des ndax yoon boobu noonu liñ lay wax yépp ay fen la te yàgg naa si yoon bi yàgg naa si yàgg bi nga xamante ne yàlla rek moo xam am na yenn yi nga xamante ne sax boo koy wax dañ naan kii dafay fen waaye man wax dëgg yàlla lim fa dund man de sama rakk laa wax sama rakk balaa ngaa ñëw moom dinaa la xamal yoon bi lu si ne mooy métti na te danga war a am ay formation parce que man loolu yëpp xalaatuma ko dama ne damay dem Europe bu ma yeggee rek damay liggéey dimbale samay waajur ndax ñun ñëpp xel boobu lañu am waaye Europe boo fi ñëwee ba keroog ngay dugg xam nga yow da ngay foog ne boo ñëwee rek tubaab bi dañ lay jox xaalis après yow da ngay commencer liggéey fekk ni boo ñëwee fii daa am fuñ lay yóbbu ba pare parce que yow si gaal gi nga jaar boo ñëwee daa am ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jëli si biir ndox mi du yow gaal gi day dem ba si biir dëkk bi déedéet ñoom tubaab bi dañoo organiser am na lu ñuy wax Croix-Rouge kooku nag moo leen di jël si bu leen jëlee si biir ndox mi nag après dañ leen di yóbbu ngeen yegg si biir si Espagne léegi boo leen yegsee pour yéen da ngeen di dem demoo leen daa am feneen fu ñu leen di yóbbu mooy loolu la ñuy tuddee centro lañ koy wax si olof si espagnol
centre yooyu noonu nag man sama wàllu bopp xalaatuma woon ay centre ak yooyu te gis nga centre yooyu boo fa demee daa dépendre si yow am na ñu nga xam ne dañ fay yàgg balaa ñu faa génn am na ñu nga xamante ne nag buñ fa duggee fekk am nañu problème yi tamit loolu beneen cas la léegi nag centre yooyu duñ la bàyyi nga génn nii rek ndax amoo mbokk ku nga xamante ne moom da lay ñëw jëli man mii di wax ak yéen am naa fi mbokk waaye sama mbokk jël siw ma léegi nag lan laa mujj def ndax centre yi boo fa demee lu fa nekk si biir kenn mënu la ko expliquer en tant que yow duggoo si mun nga fa yàgg te doo am liggéey luñ lay wax mooy da nga war a tëdd 8 heures bu jotee da ngay tëdd suba si fajar da ngay génn yaa ngi dégg ndax foofu dafay mel ni genre prison sax bi nga xamante ne te yow yaa ngi am ginnaaw ñi nga xamante ne dañ la yaakaar da nga fiy jël temps bu bari am na lu nga xamante ne moom la ñuy wax intégration yi mooy lan mooy maanaam nit bu ne dëkk boo muni dem li ngay njëkk def mooy lan nga dem ñu former la jàngal la seen làkk dëkk parce que boo dëggul làkk bi nan ngay kan moo lay jël nga liggéey te loolu làkk bi kese la làkk bi ñaata at nga ko war a jàng te kayit yi ñëwagul parce que ñun dañoo foog ne bu ñu ñëwee Europe rek dañuy liggéey déedéet boo ñëwee Europe il faut nga am kayit lu ñuy wax carte séjour loolu boo ko amul loolu boo ko amul mënoo liggéey mënoo jël kër mënoo yónnee xaalis mënoo def dara lu ma leen bëgg wax loolu noonu yëpp nit da koo war a xam. loolu noonu yëpp nit da ko war a xam ndax kayit boobu rek bu dee si loi la ñuy wax fii Espagne bi di nga def 7 at boo ko wala mu ëpp ko waaw fii 7 at la defe naa bu ma juumam te 7 at yooyu foog nga am benn kayit buy wane ni yow dugg nga biir Espagne yi am nga fi néeg léegi néeg boobu kan moo la koy fayal ak fan ngay jëlee xaalis pour fay néeg moo tax xam naa fi ay nit yi nga xamante def nañ fi ay ati at ndax kayit boobu mënuñu ko am te ba pare kenn dimbalewu leen nit yi lu ñuy mujj def mooy lan sa mbokk ngay mujj di woo te ñu ne la ah diw de moom mi ngi Europe waaw léegi nag moom duma wax kenn bu ñëw waaw waaye yoon bi bëgg naa këpp ki nga xamante ne dem na ba nga xamante ne dafa jël décision am nee na dafay ñëw benn na jàngaat yoon bu baax te lu gën a am solo yi tamit nit da ngay am métier am formation ndax fii Europe bi fii boo fi ñëwee donte yow chef nga woon fee Sénégal boo ñëwee sa lépp la ñuy changé dañ lay formé waat jàngal la ñeen son làkk jàngal la liggéey tamit dépendre na yow li nga bëgg ci liggéey ndax fii nii du comme Afrique foofu moom dëkk boo dem man ba mu génnee Sénégal def naa ay dëkk yu bari dem naa Mali dem naa Algérie dem naa Maroc te yooyu yëpp gis naa la fa ne Afrique la rek foo dem mun ngaa liggéey ak sa expérience waaye Europe bi ba du doxee noonu Europe boo ñëwee ñoom ñoo lay saytuwaat fii dañ lay saytuwaat donte yow nga ne lii nga mën sax dañ lay def ay test te loolu noonu yëpp mooy li ma leen bëgg wax intégration te loolu rek dina jël ay ati at loolu dina jël ay ati at man ba ngay dem ba keroog ba ngay mun jël sa kër sa néeg di yónnee say waa kër loolu ay ati at la waaye nag waxuma nag parce que nit ku nekk ak la nga bëgg waaw boo bëggee xaalis bu gaaw rek yow xam nga yoon bi ngay jël te yoon boobu noonu yàlla nañ ci yàlla musal kenn defe naa kenn bëggul ñëw ba fi nekk si yoon ba nga xamante ne suba si suba say mbokk dañuy toog di jooy si yow lu taxoon nga génn mooy pour dimbale say mbokk waaw man loolu laa leen bëggoon wax fii nii si Europe bi wax dëgg yàlla luñ fiy dund yàlla rek a xam man mii di wax ak yéen yàlla dimbale na ma tey am naa sama kayit waaye nag ni ma ko amee boobu ba léegi boo xoolee def naa fi ay juróom boo xoolee si yoon bi lu ma tardé si yoon bi ba tey nii war na mot xanaa ay 15 ans wala ay 14 ans loolu xam ngeen ni bëri na te loolu yëpp nag ndax yàlla ma dimbale rek waaye am naa xarit yu bëri yi nga xamante ne des nañ si ginnaaw ñii mënatuñoo dellu ñii parce que tukki moo doy waar man nag maa leen di ñaanal di leen wax ngeen gën a góorgóorlu ngeen tamit bàyyi xel bu baax a baax si voyage u tey si tey lépp a métti
tey si tey nit da ngay jël sa décision saytuwaat sa yoon am say formation am parce que nit yi dañuy wax rek jox ma xaalis ma yóbbu la Europe waaye Europe bii de man de dëmb bu la doon tey moom risque yi du ma ko def man Sada dëmb bu doonoon tey risque yi du ma ko def ndax nit fan ngay amee expérience mais faw nga dund ko loo dund ba pare si loolu ngay amee expérience waaye dañ lay wax doo ko gëm mais boo demee say morom di nga leen fa fekk te di nga gis lu ñuy dundee bu ko defee da ngay départ loolu yëpp xaalis boobu noonu mun nga wut sa métier bu baax waaw di dajale say xaalis nga jéem a dem si yoon bu baax waaye yoonu immigration bi dafa métti trop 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 waaw bëggee naa leen siyaar naa leen lu yaatu man la Sada di jégalu bu baax a baax di leen ñaanal